gërëmul yàlla nag yàlla du gërëm mbooloo ak foofu déedéet waaye dana gërëm kenn kooku ko liggéey mu gërëm la ko siyaare mu gërëm la ko bëgg mu gërëm la li sëñ Fallou doon wax ak maam Cheikh Mbaye maam Cheikh mooy jiw sëñ Charles ba mu gane jee ba ko sëñ Fallou gane jee tam di ko fàttali bay yoo xam ne dana arab ma ko xam bu yàgg waaye sëñ Fallou ko toog billahi qawmun ida habbu bi manzilatin xalla nada wa xalat fi ljawi anwaar tashtaaqu kulla ardin yansibuna biha kanhum bi xaali ab yamtaaru sëñ Fallou maam Cheikh dañ ko yàlla de am na jaam ñoo xam ne buñ tegee seen tànk ci kaw suuf day mel ni suuf soo xam ne dafa fekkoon yàlla taw ko ndox mu bari ni suuf si di naat ci taw boobu ne la yàlla yi barkeele jëmm doogu te tànkam ci gërëm boobu sëñ Fallou na ko ida laqaytahum aw kunta zairuhum bu yëmne faaraka bañ aw zaara na boo dajeeg ñoom nga rombante rek wala nga siyaare di leen ci seen barke da nga tàggoo kat nga xalaate ay bakkaar ndax is bi ziyaare bi dafa kullu makram bi tant fay bi daf xaari foqal wala xaar dajeeg waa bu baax rek day waral yàlla tàggal la ñàkk ak bekk ndax ci xamul nga xam ne ci yàlla dëgg dëgg waaye ci yàlla da ngeen bokk ndab baa ngeen bokk sax ci lekk baa ngeen daje ci denc baa ngeen bokk julli baa ngeen bokk gërëm yàlla jéggal la ba wax dox si di dëkk da ngeen bokk jotaay ko rek da nga ko bañ a nuyu sax nga war a yegg ci moom parce que sëñ Fallou ne is bi ziyaare telxaat bi lu ma kenn rek waxtaan sax yi waxtaan sax bi bu jaxaay foqal waa xaar daje gi ngeen daje man ni kaa jógee say mbir lijjanti ko ba xaw nga tàggoo ko ñàkk ba noppi tàggoo fecc te yaa ngi ko amee rek ci daje nit ku baax moo tax nit ku baax borom gërëmul yàlla loolu lay jariñ sëñ Tuubaa wax ne ngërëmul yàlla yow mi koy sàmm na nga xam ne ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci jëfee ci li alayhi salaatu wa salaam kenn mënu koo xam ci jaar yoon boo xam ne bokkul ak doomu ngëneel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa taaliban ridat ilahi wa nabi wa tabtaqi nayla muna wa xayra rasul ridat ilahi wa ridat nabiyi bi amalin bi sharafihi mardayi kon ci jëfee li yàlla andi jaaree ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nit di mën a sukkandiku am ngërëm yàlla Sëñ Tuubaa bi ñuy wut ngërëmul borom rek léegi Abdou Abbas sëñ ma ko daal moom Sëñ Tuubaa maam nag mooy léegi jërëjëf noonu lay ziar baax ci baax Sëñ Tuubaa nag li ñuy wut li mu koy wut da koo wute gis te du xare wute ko ak dox la wute ko it ak farlu ay guddee ma fi bëccëgam rek li sëñ Muntaxa di wax ne Sëñ Tuubaa biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis yëpp ci boromam rek la nekk ci boromam rek te sëñ Bachir naa ko la xaram benn yéen loolu tax na ba kii man gis doom feeñ ni ci léppam defe naa ay doom sax ku leen jaboote léegi-léegi nit jàng ba raw la léegi-léegi nit góorgóorlu ca jaamu yàlla wala nit góorgóorlu ca ak baax ba doon ko ne yaa ko jurit léegi-léegi mu yor melo yoo xam ne mën naa melo yi mën naa dama nekk ci yow mën naa am xam-xam boo xam ne da nga am xam-xam boo nekk ci yow Sëñ Tuubaa nag ku mu defar ak ku mu yar ak ku ko yaakaar ak ku mu bokkal ñëpp moo leen raw moo leen dëkk jëf ñëpp li koy xamee rek mooy ku ne la nga bokk ak moom dañuy baax baax taxul ñu bokk la lan def ci yow la nga toog li ngay xamee baax bi rek mooy boo leen ku ko topp liñ la toppee moom moo ko def yow moo la gërëm moo ko kon moom moo liggéeyam moo am cëram ci yàlla ba yàlla jox ko mu jël ko dina jox ba nga am cëram donc kooku mënul ko jox ba tax lu la kii maanaam Sëñ Tuubaa yéen di ko yëg waaw Sëñ Tuubaa di ko ñu war a def
lii Cheikh si di wax ne nit ñëpp xam nañ ne Sëñ Tuubaa ku baax la Sëñ Tuubaa ku baax la ndax amul ayib nee na Sëñ Tuubaa amul ayib daal na bu fekkoon ne dañ koy ayibal ñaar lay doon xanaa mu ne mooy jaamu yàlla ak jëriñ nit ñi nee na Sëñ Tuubaa de bu doon am ayibam mooy kon di jaamu yàlla borom suba yéen ngoon yi waaye di jëriñ nit ñi kon mooy amul ayib baax boobu dafa day la ñu ne nangam loo xam day dàq wa maa aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naqwa fi subhi wa masaa'i loolu la Cheikh Sidi wax nee na Sëñ Tuubaa amul benn ayib xanaa jaamu yàlla boromam ak jëriñ nit ñi ci suba yi ak ci ngoon yi loolu tax na ba day ñaan boromam na ko yow yàlla jëriñ nga ma waaye bi ma jëriñee ba noppi nag jëriñee ci man jullit ju góor yi ak jullit ju jigéen sama mbokki jullit ju góor ak sama mbokki jullit ju jigéen nafaatani fanfa'u bil ixwaana wal axawaat fa kuffana al udwaana xam nga baax mi ngi yem ci yàlla jëriñ la ba nga sa njëriñul bopp man koo téye yow na du ma ci jox kenn nga ne déedéet bi ma jëriñee ba xam ne jëriñ nga ma léegi naa doon njëriñ bu yëpp di jëriñoo ma yow yàlla ci gën ci man jëriñ nit ñi te boo leen koy jëriñee nag ma tegal seeni lor maanaam moo leen lor ma lépp lu yiw ak baax na bàyyi koo ci man jëm ci jullit ñi waaye lépp loo xam ne ak safaan la yow yàlla nag ma ko fegal ba dara lu ñaaw bu bàyyi koo ci man jëm ci jullit ñi loolu nag day wone réew dayoo ci jikkoom du mat moo tax tedd ngay jikkoom day ñaan yàlla wa hab lanaa makaarima al axlaaq maa taxaaburin bila shiqaaq yow yàlla nag may tedd ngay jikkoom baax dëgg mooy jikko jafe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko laajee luy baax dana al birru husnul xalq baax mooy rafet jikko ju rafet mooy diine ju mat diine ju mat mooy jikko ju rafet kenn la diineem dul mat te sa jikko rafet kenn la jikkoom dul rafet te sa diine rafet kon diine dëgg-dëgg mooy jikko ndax l'islam sax li la jégal lépp ci jikko lay jëm julli inna salaata tanhaa anil fahshaa wal munkar day tey def lu ñaaw day def lu bon waaye innahaa lakabiiratun illaa alal xaashi'iin ñi ragalul yàlla bu gis na ci ñoom def leneen sax gën a jàpp kon gis na ne ragal yàlla lay dundal nit waaye day tax bi bàyyi lu bon bàyyi lu koor da lay doon loo ragal yàlla booy aj mu ne bul werante bul xuloo bul xeex di ko ju rafet lay jàngal sa alal da lay laabal kon zakat arkaan yi tënk islam yëpp benn bu ci nekk jeexital ba muy jub ci jikko ju rafet lay doon kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamaa bu'istu li utammima makaarima al axlaaq dama yàlla yónni daf maa yónni ngeen jikko yoo jikko yooyu nag moom la Sëñ Tuubaa doon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi Sëñ Tuubaa mos a fayantoo benn waxam mu sëkkoon kenn te ku ko doon daal ba egg ci di wax ne yow yàlla ku ma ŋaññi baa mu xas ma baa mu saaga ma nañ ko bàlle wa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbatan wa istislaama ku ma ŋaññi waxoon ñaaw déedéet man na ne ku ma ŋaññi yàlla alal ko man ne ku ma wax lu ñaaw yàlla alal ko ndax bu ñaanee yàlla yàlla may ko waaye dana ku ma ŋaññi wala mu wax lu ñaaw nañ ko bàlle fa kullu man asaa zannahu biya falyaxalli qalbahu ya rabbiya koo xam ne nag xolam am na weneen gisin ci man lu bokkut ak bu rafet soppil xol ba ba gis ci man gisin woon te fekk loolu nit ñi ci man te fekk samay doom ci ñoom loolu Sëñ Tuubaa jikko ju mat googu la ci jàngale ak jikko ju rafet loolu nag koo xam ne bokkul si jikko bi rafet ma ay teggin yu mat ak teggin yu rafet am na ci naari gànnaar yi ku ma sa laaj Abdal al-Kumayli ne ko waaye yow lan nga xam ci mbirum Ahmadou Bamba ci waa Chinqiti yi la bokk ne ko loo xam ci Ahmadou Bamba man xam naa ci moom ñett xam naa ne aalimun wa adibun wa wali xam naa ne borom xam-xam la bu dee borom xam-xam nag du xam-xam ni toll yii xam-xam dëgg borom xam-xam dëgg la ndax nee na damaa wax ak ci maa wax ak Sëñ Tuubaa te bi ma waxee ak moom fu bari fu borom xam-xam yi daanoo damaa gis ne Sëñ Tuubaa foofu daanu kon ci laa xam ne borom xam-xam la mu ne ak wilaayam am naa ci lu ma wér lu ma xam ak wilaayam waaye ñu ne bokk na ci li ma gën a yéem ci moom mooy ay tegginam yu rafet teggin yu rafet Sëñ Tuubaa ay teggin la
rawee yi lépp ci ay doxin ak melo gis nga buy ñaan yàlla buy tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci ay tegginam ci biir ay mbindam da ciy feeñ day feeñ ci biir bind xasida gis nga li muy tàggee yonente bi ak ni mu koy jàngale te ne boo seetloo benn xare wala benn bis boo xam ne yonente bi daan continual toona mu metti sëñ Tuubaa buy tudd ci ay mbindam du ko tudd loolu li muy jàngale mooy da koo bëgg ba noppi ñeewante alayhi salaatu wasalaam ci ay meloom waaye xoolal bu koy tàgg rek fi muy tàmbalee bari na yoo xam ne ay tegginam tax na du ko buy tàgg yonent bi du ko waaye gis nga ni buy jàngale yonent bi salaatu wasalaam sëñ Tuubaa ne na adduna ci ne ñi naan bànneexu adduna taaru adduna sëñ Tuubaa ne na adduna amul taar amul bànneex benn taar la am benn bànneex mooy Muhammadu Rasulullah Muhammadun zinatu dunya wa lazzatiha sëñ Tuubaa ne na adduna benn taar fi am benn bànneex am mooy alayhi salaatu wasalaam ñaareel taar boobu nag man sëñ Tuubaa sama taar may zinatu zahiri wa batini maa kawni xaadiman lahu muttabaa ma it sama gànjar sama taar mooy doon fi nga doon xaj na ci waaye way gi may rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy sama taar mooy sëñ Tuubaa kon sëñ bi yi muy jàngale ci ay baax sa jikko moo ci jiitu bañ ne ko ma lay ñaan yow suñu borom na nga ma defal jullit ñëpp nekk samay xol na nga ma defal xiir ma ci ma bëgg bépp jullit te xiir jullit ñi ci ñu bëgg ma bëgg leen ñu bëgg ma waaye egg ci di wax ne ku bëgg am ngërëmul yàlla te Tuubaa ne ku bëgg am ngërëmul yàlla liñ bëggal boppam na ko bëggal boppam jullitam ndax ku bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp yàlla gën man habba lil aqi alladi yuhib li nafsihi radiya anhu rabbi da ngay ngërëmul yàlla yi ñu ngi koy amee ci li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokk loolu jikko yu rafet la ku xool ci àdduna toll xam ne luñ dégloo suñu ay jikko rek su bare ngi yàqu nit ñaa ngi julli dëkk boo romb fi ne sànce jàkka yàlla mbedd moo romb ña fay jàkka dëkk boo dugg jàkka nodd yi julli yi jàngum alxuraan daje yi waaye ndax jikko yaa ngi koy tey la iñaat di gën a bañ bañante gi tudd ayib yi jàmboo wane lu ñëwut ci yow wane lu ñëwut ci yow daj ji loo xam ne it daj ji ki ñu koy daj amuloo ci teg te yàlla kenn mënu koo ndax nag inna laa laa yaf'alu shay yàlla dara na buur ci moom mën ngaa ndax nit ñi sa comportement ak li nga incarné te yàlla di la seetaan te loola mënuloo nax yàlla mënuloo nax sa bopp rek nga mën a nax ak nit ñi xamul yooyu jikko nan la nekk ci àdduna jamono boo xam ne ku xëy lu baax ñu tënk la gàllankoor dina misaal xool si émission booram yi li muy daj dina tey bari na ko ci biir cant bi am nga ñu la seet si waaye dina bu ci jotee si ëpp lay wuti waaye dañ ci dëkk yi moom yóbbu am la moom léegi léegi lu ko yóbbu jafe coono bu nekk moo koy def bu wootee nit ñi wusi ko da ngay xam ne coono bi mu daj ba nit ñi ñëw moo gën a nekk ci wusi bi nit ñi wusi ndax kenn ku nekk mooy delluwaat ci yow waaye li ngay sàmm ci li ko wut ci baax loolu mooy def moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne waj'al quluubanaa ala tawadudi na nga def suñu xol bennoo bilaa tanaasu'in wala taxaasudi lu dul ñuy xëccoo baa ñuy iñaanati xëccoo day jur effet alquran bi ñuy wax ak julli ñi dane wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhabu riihukum boo leen xëccoo rek effet da ngeen di tàggoo loolu fi ne damay wax ne fépp ko fi ne am na ko bu xasoon benn suuf Sëriñ Tuubaa dama daan wax ne tey léegi nit xas benn kii ñu dem dëkk buntu kër boo dugg dañ ko war a tëj fi ne boo ŋàññee kenn Tuubaa warul fi fenn waaye fi ne boo ŋàññee kenn Tuubaa te biir Tuubaa la ku mbokk ka nga ŋàññi moo lay dalal def la xarit di la terdeel di la teral naan la yaay sama waay te def bu ko waxee ki nga bëgg moo ko néew te ñoo bokk ñoom daal ki la bokk yenn dara suñ ko màbbee yi ñoo ko bokk moo tax lan la jur mooy ak néew doole
lan la jur ak échec loolu moo dal jullit ñi mooy jullit ñi tey ji xool ko ci adduna bi fi guerre bi toll ay saay-saay samp nañ ay base ci kër yi jullit ñi song ay jullit ana jullit bi kon te innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum moo tax l'islam ba mu ne bu leen ko def da leen di jural échec jural leen ak néew doole tey jii bari na ko xeex lii bu ñuy nekk xale di jàng defe naa ñu jàng tilaawa loolu gis nañu ñetti nag yooyu di ko arab nettalee te loolu fi ne dafay lu wér lu mën a xam muy nag bu xonq bi ak nag bu weex bi ak nag bu ñuul bi biñu àndee nekk mbooloo day nga bëgg leen a song dafa xalaat ne bu soogee ñetti nag yi nag yi mën nañ koo lool mu ñëw xëcc nag bu weex bi ak bu xonq bi nga leen ba ma tollee fële laa leen seen ndax nag bu ñuul bi moo tax ma xam ne leen ndax bëccëg gi lu mu leer ñuulaayu nag bi tax moom dañu leen gis da ngeen bàyyi ma fàttu mais man nga mu fàttu moom fekk ginnaaw dañuy feeñal fàttu ko mu fàttu ba mu demee ba yàgg mu ñëw fekk ñuul bu xonq bi ak bu weex bi mu ne bu xonq bi bu ñuul bi bu guddi gi leen demee ba ko fu ma toll dama leen di seen yéen ñaar kon doo xañ a am ci ànd bi léegi nag ginnaaw bi la daan feeñal ci bëccëg gi fàdd naa ko bàyyi ma fàdd bu lay feeñal ci guddi gi nga xam ne yow boo nekk ci ànd bi guddi gi bëccëg gi yam ci yow te du la mën a lor mu ne ko kon day fàdd ko ndax ma lii ba mu ko fàddee ba mu dem ba mu rey na wu weex bi rey na wu ñuul bi dem ba jamono ñu ba mu uusee rek nag bi dana ko déedéet jëru nga may wax dara keroog ba nga reyee sama mbokk yi ma rey keroog ba nga reyee sama mbokk yi rek booba ma rey kon bari na ku jaar ci sa mbokk wala nga seetaan mbokk di jaar ci moom ba yàqal ko nga defee ne dara la waaye fu muy mujj rek mooy yéen ñëpp koy mujj rëcc moo tax l'islam di bañ doxal moo tax sëñ Tuubaa ne na nga def suñu xol ala tawajjuh bila tanaazu'in wala taxaasum buñ di xuloo buñ di wanante ginnaaw buñ foñante buñ neronte ngir naan akaana seen muslimina macha allah ñooñu ñu nekk dëgg-dëgg ay jullit faaw ñu bàyyi bañante meroo foñante te ñaanante xam nga ni adduna buñ eggee ba ku am ndox ñu ne ndox ku am jafe-jafe ñu ne ndox loolu soo xam léegi nii rek mel na ndox maa ngi ko wuyu téléphone mu ne ma diw de ñëwoon na sama kër soo daal di mel nangam son mu mel nangam maa wane daal ñu raw ma ne ko moom daa am jafe-jafe ca liggéey ba mu nekkoon mu ne ma daa daal ma ne toog xam nga kon moom day maanaam xam ne maanaam li mu waxee rek ci laa xam ne yaa ngi ko suuf ndax mi ngi doon noonu waaye li tax mu tudd ma ay dàll yu peut-être ay xaftaan bu gàtt te naa xam ne am na lu bëgg a ma jaxase man xawoon naa ko situation yi yàlla may ma ne ko waaw moom daa dafa di si jafe-jafe mu ne ma daa daanu ma ne toog te tamit baat bi ko neex mooy daanu bi daanu ak porte bi moom moo ne léegi nag daanaka ay fu mu toll koo xam ne bu sa mbokk nekkee ci jafe-jafe sa xol set bu sa mbokk nekkee ci ngëneel mun na xëy la sëñ Tuubaa nag li tax mu gën mooy dafa defar ay bokkam defar ay jàmm kenn ku nekk la ko yëg mu defal la maam Moussa Mbaye nii fekk na sëñ Tuubaa gànnaar waaw gànnaar mooy fan gànnaar lan la jànkonteel gànnaar ku fa dem da nga mokkal alxuraan da nga am kàttan ndax fa ñëw Dakar Cheikh la maam Cheikh na ne ko comme poon waar la boo mukkoon alxuraan amoo kàttan doo jàll faaw ñu testé la xool la ba noppi ba nga war a jàll ndax dañuy boole di liggéey guddi di liggéey bëccëg te xooloon di ko jooy ma gànnaar am na xew-xew bu fa am boo xam ne mat naa bàyyi xel ni sëñ Tuubaa mel tubaab yi xam nga lu leen def nañ ci sëñ Tuubaa loo xalaat ci àdduna dañ naa fi baax di mun maa lay yu am na ci loo xam ne ba nit ñi di nekk ay gëstukat tey ba tey jii sa lam ñu mën a ko wóotu ñëwee woo ko sax am na ci loo xam ne man am naa ci mbind yu ma wóor ma gisal ko sama bopp mu nekk ay mbind te sama lam ñu mënu ko nekk mën na bañ a xam sax sa xol pour nga di ko wax ci coono yu sëñ bi jànkonteel soo xam ne boppam ne am na yu ma nekk yoo xam ne du yàlla ma di ko nekk des nañ ko suul fetal nañ ko posene nañ ko loo xalal ci àdduna def nañ ko ci amul ba bari ñu ci nekk yoo xam ne yii sax nit ñi dañuy jàpp ne loolu su saxul fekk lu ne def nañ ko boo jàngee tey ba tul baax bi dañ fekk loolu fekk yeneen melokaan koo xam ne egg lañ ci jël ci tàngal ko ba mu tàng tàmbal nañ ci lu ne def nañ ko suñu tubaab loo xalaat day def nañ ko suñu tubaab nee na diggante Mayumba ak limbar na nee na ruugu génn ci yaram rek daj naa ko loolu def nañ ko suñu tubaab fi mu ne gànnaar nañ tubaab bi dane ko dane benn daal ci laaj Ahmadou Bamba ne def nañ ko lu ne léegi li ñu bëgg mooy dañu bëgg nga kuuri taaw daal di jël dees yi ku jox ko na ko danaan dafay juróom fukk dërëm xaalisu ngóor
dana la avance ñaar fukk ak juróom boo fexee ba dagg boppam dana la mot bi naa ci def benn stratégie mooy bi ñuy fekk si tubaab man ñi dara wër ci xëy fu mu nekk mu xam ne bu songee sëñ bi man ñu wax pour ne naa jéggul maanaam naa jéggul mu raaxaloo ci gàlli gi moo tax naa fekk yàgg naa bi mu jaayantee ak sëñ bi jox ko boppam te sëñ tubaab bi ilaa si waaye boobu te cheytaan maa ngi ma alayya min sultaan pexem buur ak seytaane ak lor yàlla fekk na ko ci man dem na ci keneen ci du man yàlla sama xarit rasul lay te bañ na ko ma lor daal na ji dee jàng soor jeex yi ci kaw ba noppi di jàng ba yi sëñ bi nee na li ci mooy bis bu jógee ba jëm si ci man bëgg maa lor yàlla sàmm ko moom ba du lool wala lool waaw yees li ko sëñ bi jàng moo ne li ma ci jublu mooy saa yu jógee ba bëgg jëm si ci man di ma lor yàlla aar ko moom ba du lool sax noonu bu jëm ci yow bëgg laa lor koy sàkkal fu muy ci naa ji bàyyi ba guddi sëñ Tuubaa xam ne bu ko songee ci biir xayma bi du sotti sëñ Tuubaa wu beneen xayma dem berof ba muy netti la naa ji sëñ bi ku ma set ndax fekk ne ay rawxaan la yor dawal jeesee bi ñëwee dóor ko ci buumi xayma bi téye sëñ Baara ñan sëñ Mamadou Lamine Baara doom sëñ Joogu Mati soxna Mati bu sën bokk soxna jaara lépp sëñ Baara moom moo daw song ko daaneel sëñ Tuubaa génn ne naa taxatulu bu leen ko rey avancé nañ ko ñaar fukk ak juróom te pas suba jox ko dee sëñ Tuubaa mu ubbi gàllam jël ñaar fukk ak juróom jox ko mag ñi dana ngeen ma ko yóbbul te pas suba jox ko màq na ko doxalaat te xam ne gunge waat na ko jox ko lañ ko doon neexale sëñ Tuubaa mottali na ko ba noppi lañ ko teg laal keroog bi ñu ñëwaatee gànnaar sëñ Tuubaa dafa jóg tànki nen la def tànki nen la def daal ndax doo leen bëgg yàlla jéggal leen ngeen jéggal jërëjëf sëñ Gana maa ngi déglu damay sàpp na moo ko ñëpp joxe ak fii suñ Tuubaa ndax kat li koy sëñ Tuubaa rek lay waxtaane te nit ku nekk sa sëriñ mooy sa royukaay sëñ Gana na sëriñ Moxtaar jërëjëf maa ngi siyaare baax sëñ Abdou Diouf Abbas moom sëñ Moxtaar daa ko sëñ Tuubaa waaye dina leeral ne délégation yi laay ci Papa Ndiaye fi fi teew sëriñ Ousmane Kane jiite ko ak jawwatu Papa Ndiaye yëpp sama famille di kenn ñi xam naa bu sëñ Gana àggale dañ joxe ci kàddu ànd ak seen doom si maam Góor ak si Mbacke si Mandiaye di sëñ tawaay yaa nga fay leen kon nag ñëpp ñoo àndi sëñ Tuubaa waaw rajo Adama Ndiaye jërëjëf si Abdoulaye xam nga bisimilah jërëjëf kon sëñ Gana bisimilah ba àggale dikkati waxtaan wi jawwatu sëñ Gana ci Papa Ndiaye ñi nga xam bisimilah si awu tër ñoom ñëpp def délégation am solo sama fay Ndiaye yàlla fekk sama diggante Baye Papa ñëpp xam nañ ko yàlla doon ko njëkk a taw feex kon jërëjëf kon loolu day wane jikko ju rafet ndax sax moom dina fexeel nga xam ne yàlla muccal na la ba noppi ba sant ko ak mucc loolu moo tax boo demee tey mi dem danga fekk mu ne du fayantal benn bakkan àdduna ak àllaaxira day wax it ne képp ku ma tooñ ku nekk baal naa la kon Sëñ Tuubaa ay noonam sax day wax ne baal na leen kon loolu ci ko defal sëñ Maodo yu daga na ne la bokk na maam moom saxaar moom nawet bi moom naa boobu mais nag loo ko séenee rek damaa bëgg a jékki-jékki rek yóbbu daal na ka doon song Sëñ Tuubaa ngi nii mais ba yàgg ma ne boo ko waxee jën jikko laa doon jën jikko laa doon kon loolu bu amee gànnaar neexuloon te sëñ Moussa dem na fa te Sëñ Tuubaa bokk na ci ñun garantie wax ne képp ku ma fekk gànnaar Sarsara tàggoo laa ci bakkan ak na xalaat inna alladina ila Sarsara qad qasadu siyaarati faaratu daarihim aw saara ak mbayam la lay am boo dee ko demoon gànnaar ak mbayam la xëy bu métti lañ daan am dañ daan xëy suba ba ngoon nga bugg fekk wala toppoon ceeb daana jël juróom-ñetti nit boole leen genn ko ceeb ñu xéwloo ko ki bëru setaloon wala ñam jàllale kon loolu li muy wane rek mooy gànnaar koo dégg ñu dem na fa dañ nañ coono bu nekk ci xiif ci coono ak jëmmi naar yi ci boppam tënk bii leen doon tënk ak coono yi liñ daan teg ak gàllankoor bi leen gàllankoor
kon loolu bu doon nekk aw melo lay doon koo xam ne day na si doon wax bokk na ci mooy képp ku mas a ñëw fi moom bàyyi ko ci fu sori wala nga bàyyi ko ci fu jege boo ñëwee yitte jamuy dikk am mooy wan la yàlla maanaam wan la yàlla ay kese bàyyigale sa borom loolu waral jikko yu rafet yooyu ñu am ko am na mag ñoo xam ne ku mel ni sëñ Mor Penda Bakke nga nekk fii ci Mampara ak sëñ Mahmoud Mbege kenn ku ci nekk sëñ Mahmoud Mbege rek jóg na jëm ci sëñ bi ay saay-saay dogale xeexal ni ba dagg baaraam daal fekk bi ngay gës bi ñëwee ci sëñ bi nekk li ko ba mu yegg sëñ bi am ngànnaay gi nga yoroon mu ne ko bi ngay man mu ne ko lu tax jëfandikoo woo ko mu ne ko damaa mbéru maanaam mbéru moo ko mën a xeex ko xam ne saay-saay dogale na la ba tey ni sa baaraam nga ne yow mbéru sa xol yëkkati ko ba nga war a jël ngànnaay jëfante xool ko bu defam sëñ Mor Penda bi gànnaar la jëm ñu dogale ko ba kàgg baaraam bi mu ñëwee nga ko nëbb sëñ Tuubaa laaj ko lu mu doon mu ne jàll mu laaj ko yow nga ko dara mu ne ko sa yaram bi ñoo may jàmbat kaw métti xanaa baaraam bi moo koy jàmbat métti bi nekk ci moom am na doom ko suñ tubaab jox wala ñu ci waa këram dañ leen di fekk ngir kaala kon xoolal ñu defal ndax kon bokk na ci melokaanu murit mooy dañ naan sëñ bi jaxat naan murit dëkk bul mer te bul jàpp mer jàpp mer day alal am murit melal say ay gërëm sa sëriñ te daw ay nen ma tam ba am say murit kon nag bokk na ci lii tax nit mën a jariñu mooy mu fexe ba moytu mer sëñ ba eggali ci ida ladaxatka aqrabu xisaal fa raqiha bil afwi wa salaam nee na bu la jiiti xuloo fekkee na nga ko luggee baale ak jàmm na nga ko luggee baale ak jàmm Sëriñ Tuubaa daan wax ne kuy tooñ ñu mucc kuy fay doom jàmm koo xam ne day tooñ doo mucc waaye kuy fay doom jàmm kon lépp lu mu doon tabax lépp lu mu doon jëf lépp lu mu doon def njariñul jaam ñi ci adduna ak alaxira rek ñu jariñoo ko rek moo taxoon ñu lay ñëw moo waral fu ne mu taal taal tey fu ne mu def fa dara fu ne mu samp fa ne waaye toog fee li yàlla mayaat mooy génération bu mujj bi yëpp li leen yàlla toog féexal mooy bokk ki bokk ak Serigne Saliou Diama loolu leen yàlla di leen dimbalee loolu def yooyu yëpp bokk ki bokk ak Serigne Saliou Diama moo leen dimbali ndax bàyyi xel baat bi waxoon mooy jox leen ba ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa defoon demam doon kon yeyoo ngay Mbàkke ya ñaata ndaw la Serigne Saliou defar ñaata nit la defar yan taxawaay la am ci xam-xam ci yoon wi ci nit ñi ci réew say ji xool yëpp boo lam dañ ci fekk comme Sëñ Saliou li ma gis benn borom xamoon ne Sëñ Saliou man xàppagul jinne wala am naa ko ba chef nee na du nit ñi ku bëggoon waaye jinne yi ko bëgg malaat yi ko jinne yi dañ ko bëggoon waaye malaaka yi dañ ko bëgg kon muy yërmande yàlla ci kaw suuf yàlla wàcc ci kaw suuf jàmm nit mën ko jëriñoo dundal l'islam dundal na l'islam parce que ni mu daan wax ne lu dul l'islam aw ma ci défendre aw ma ci gàtt mooy moom jëmmi l'islam dafa xaw a ñëw jëmmi l'islam te la nekkoon l'islam nga doon yitteel te l'islam kenn mënu koo féete fépp da ngay féetewal kii féete fii kii féete fii daa xool taxawaay bu rëy bi Sëñ Saliou am ci samp alquran samp aw ñu tërbiye leen tàggat leen defar ko te fii jamono toll mënuñoo dem sans tërbiye am njàng ab yara koy jiw